te Murit ak Tijaan benn te ñun dañuy présenté ñaari kër yi comme ni ko suñu sëriñ xaaj mi ci waxee nee nañu waa kër Serigne Touba Murit ak Tijaan benn lañu war a taxaw ndaxte ñun suñu gan lañu suñu dëkkaale lañu suñu xarit lañu yéen nee na man kaana yu'minu billaahi wal yawmil aaxiri falyukrim dayfahu man kaana yu'minu billaahi wal yawmil aaxiri falyukrim jaarahu man kaana yu'minu billaahi wal yawmil aaxiri falyaqul xayran aw liyasmut kon léegi bu ñu taxawee fii ñëw fekkee bis bi nga xam ni mooy bis bi Serigne Touba bi mu ñëwoon fii gànnaar dégg nga muy bisu Sarsara bi nga xam ne fii dañ ko jox fii dañ ko fay liggéey bi mu liggéey jox ko wër maxfu min indillah war nañ ñëw taxaw wax alhamdulilah ñun ay sët lañu ñëw fii sant leen sant suñu bopp sant réew mi sant Sénégal nii nañ ko bëgg diggante Sénégal ak Mauritanie li ñu ko mën a tegteel mooy bët rek ñuulaay bi ak waxaay bi kenn mënu ko taqali kon jàmm na ko yàlla def fii Mauritanie def ko ci Sénégal def ko ci kër yi islam bi gën a yaatu tariqa bi gën a yaatu ñëpp bëggante li ngeen di wut fii moom leen wut ñu tamit Sénégal ñu ñëw suba Sénégal ngeen teertunu ngeen ñu gis leen ngeen gisunu ñun tamit bu ngeen jógee fële ngeen ñëw fii fekk na ay mbokk ay xarit ay dëkkaale lañu lépp tamit maa ngi leen di sant bu baax di leen di gërëm seen taxawaay bi ngeen def ndaxte yéen a yore presse yéen a yore affaire yi fii nag mënuma fàtte Cheikhna Alaaji Baara Mbàkke bi nga xam ne moom moo ñëwoon na fii Sarsara taxaw ci indi fi ay projet yu mag a mag moom ak ay rakkam ak ay mbokkam kon ñu koy sant bu baax di sant monsieur Mourtada Bousso di sant waa Touba ñëpp waa Sénégal di wax alhamdulilah rabbil alamin barakallahu fi waa projet yooyu ñu ngi taxaw wante yàkkamti nañu bëgg nañu jumaa bi mu pare bëgg nañu kër yi fi bëgg a def mu am ay kër yoo xam ni mu am ay daara képp ku bëgg a jàng alquran au lieu muy dem ci dëkk di jàng mu mën a ñëw foofu jàng fa alquran jàng fa xam-xam wéetal yàlla wéetal boppam fa sëriñ bi nekkoon am na barke dégg nga projet yi gën a yokku ñu defar teen bi defar lépp alhamdulilah rabbil alamin en tout cas ñu suñu xol ni nga ko ci def rek wante néew doole rek mooy kii comme ni ñu ko waxee rek sëriñ bi nee na woon bëggoon na jaar Sëriñ Touba bu jógee Rosso dem Garak bu ñu jógee Garak dem Xomaat bu ñu jógee Xomaat dem Jarraariya dem ba Sarsara yoon boobu la ñu bëgg mu taxaw yoon boobu yëpp bu defee rek nit amatu soxla ci ay 4x4 ndaxte oto yi mën nañ directement jóge fële ñëw ba fii waaw ñu ngi wax alhamdulilah rabbil alamin di leen di sant. ki man yi bëri na te loo xam ni kenn ku amul maanaa koo xam ni wóolu nga diinam bu la ko waxul doo ko mën a gëm waaye ke man yi bëri na man nag am na ku moom ci moo soxna wax dara am na benn vie bu ma xam faatu na yal na ko yàlla yërëm mi ngi tudd Taqiyul Belleel waaw nee na papa moo ko nettali bi Cheikh Ahmadou Bamba ñëwee foofu mu fekk benn famille naar boo xam ni jaboot naar boo xam ni daal bari ñu dañoo tumranke woon ba ñu nag la ñu amoon moom lañ daan rat waaw bi ñu gisee sëñ bi bëgg ko jox gëddëm ñu xam mooy kan ñu bëgg ko jox gëddëm dañoo jël seen ran nag bi ñu rendi ko barmool bi fanaan di jooy sëriñ bi yëg loolu mu laaj leen ñu nettali ko histoire bi mu ni comme rey nañu nag bi bu ñu teqal yeel yi ak der gi waaw nañu ko bàyyi noonu yàlla def ñu fanaan di xéewlu ci nag bi suba ci suba si nag wi dekkiwaat loolu Taqiyul Belleel moo ma ko nettali te nee na papa moo ko nettali te loolu kooku nitu yàlla la te borom xam-xam la li ma wax xam naa ni dëgg la yeneen kéemaan yi nag bari na waaye comme waxuñu ma ko rek ci source sur nañu yem ci bi waaye ci fànn zahir moom jamono bi mu fi ñëwee woon lépp li nga xamee ne lënkoon na ci mbirum zahir moom feeñal na ko ba famille Cheikh Sidiya yëpp xam ni moom nitu yàlla la ñu xam ni kan fóode la daal fóode la woon ci gox googu yëpp li fa amoon ci wàllu sharia ci li nga xam ne leerul woon ci bopp nit ñi moom leeral na leen ko waaw donc déjà kooku ci wàllu zahir wàllu baatin moom ñëpp xam nañ wàllu baatin kéemaan la ci loolu mayu yàlla la ku yàlla may mënoo ci dara ili yaqaadallahu ma lam yakun wa la yakunu abadan li mumkini mayu yàlla la waaw dañuy ñaan yàlla ne kenn ku ne ñaan yàlla rek waaye ku mu may ngeen bàyyi may na ko rek
léegi ñu ngi leen gërëm bu baax yéen le prince nga xam ne moom ànd ak Sarsara bi ak seen liggéey bi ak seen taxawaay bi toujours na nga def at bu nekk ci Sarsara. Sarsara moom xewal bu mag la ci ñun waa Mouride parce que sunu sëriñ bi foofu la ñu jël wërdul Maaxuud ñun nag sunu maam bi Ahmed Ould Hassan mooy premier Mouride di jël wërdul Maaxuud ci sëriñ bi ci Sarsara. kon nag maa ngi gërëm yéen yëpp ci turu Serigne Sidi Mbacké présentant xalifa général ci Mouride en Mauritanie raïs Zawi Cheikh Ahmadou Bamba ak la fédération maa ngi njiitu président de fédération de Mouride en Mauritanie mooy moo Diop ak liggéeyam bi ak njabootam ànd ak moom ak Cheikh Mbacké Mbaye mooy trésorier fédération ak deuxième conseiller Serigne Sidi Mbacké ci présentant ak njaboot yëpp ak secrétaire général Code Diop ak ñi nga xam ne moom seen comité bi ak seen daayira mu nekk fii ci Mauritanie ak seen daayira mu ñëw ci Dakar jóge Dakar maa ngi jiit ci moom Serigne Amar ak yéen yëpp ak le président ak yéen yëpp maa ngi leen gërëm bu baax ak doomu Serigne Fallou doomu Serigne Mourtada waa soxna bi ak waa Matamulana nga xam ne moom waa Matamulana doon wax léegi mooy Serigne Moulay muy présentation Cheikh El Hadj Misri dañuy gërëm Cheikh El Hadj Misri bu baax a baax parce que El Hadj Misri bi at bu nekk bu ñu ñëw fii ci Sarsara bi moom dañuy daal ni ñun daal bu baax la dañuy defar lu rafet seen rafetaay bi gis nañu ko bu baax a baax ak li nga xam ne moom maa ngi gërëm président Mauritanie Mohamed Ould Cheikh Ghazouani ak waa gouvernement Mauritanie bi noonu ànd ak ñun yëpp dañuy gërëm mooy li nga xam ne moom mooy frère président Mauritanie mooy président Sénégal Macky Sall da leen gërëm ñaari gouvernement bi Mauritanie ak Sénégal ak xewal ñu def ci Mouride yi dañuy gërëm baax wasalaamaaleykum wa rahmatullah